pour mu ki nga teel ma ko noonu. ma teel la ko fii. bismillah. Baal ma xaw a bismillah bu dee xawalee tuuti di volume bi rajo. volume bi tuuti yoon. micro bi. micro bi kii moo ñu ko jox ko micro noonu jëlal yu fil yi waaw parce que bëti yi ñooy wàcc xam naa waaw taalal ko waaw taalal yëpp non taalal yëpp rek am na ngay seetal ko boobu moo gën a gaaw kay bismillah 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 bismillah. bismillah bismillah. waaw kay. bismillah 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 bismillah. bu muy dox bismillah bismillah bismillah. bismillah bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi siyaar bokk bi yëpp di sàkku rek ñu gën a teewlu gën a bàyyi xel wax dëgg yàlla dogal na alhamdulilah ñu ngi bàyyi xel bu baax waaye jëmm ji ñu bëgg a jox muy sëñ Thierno mu di Sadex yaakaar naa mbokk taalibe yu bari ñoo ngi koy gis ci Facebook bi muy jàllale kàddu yu am solo ñuy sàkkuwaat rek wax dëgg yàlla teewlu gi gën a gën a yokk ndax kat Sénégal la jóge ba fii te cant gi képp te cant Serigne Saliou gi képp moo ko yëkkati moo ko indi démb bi mu wàccee aéroport Ousmane da koo jëli direct mu ñëw kër aw jaaragul fenn kon noo ngi sàkku ñëpp teewlu ndax koo xam dafa jóge ba Sénégal ñëw ngir cant Serigne Saliou gi képp loolu kat war naa mat a bàyyi xel kon noo ngi ñaan ñu bàyyi ko xel ndax kuy wax bu sañoon ñu bàyyi la xel noo ngi sàkku ñëpp gën a bàyyi xel ci barke Serigne Saliou. bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Touba. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi fi teew maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi waaw kay asalaamaaleykum maa ngi jiital ci samay kàddu di nuyu soxna Ummi Mbàkke di ko ziyaar bu baax ndax mooy mbokkum sëriñ bi mooy deretam nuyu ñi mu àndal ñépp di ko jox cëram ak wàccuwaayam di teg ci nuyoo bi sëriñ Moustapha Fall Abdou Sakkoor
di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall di doomam moom dina xam li ma wax di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan Allah di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Serigne Saliou Mbacké soxna Awa Dia maa ngi lay jottali nuyoo sëñ Bass moom Serigne Saliou ak mooy nuyoo Serigne Cheikh Mbacké mooy nuyoo njabootuk Serigne Saliou gépp góor ak jigéen di sàkku ci mbokki taalibe yi kenn ku nekk fi mu toog mu jàng faatiha ak fukki lixlaas ak benn ñu defal ko addiya soxna Ami Mbàkke bintu Serigne Saliou mi fi bàyyikoo ci ayu bés bii ñaan mu daje ak way juram wa te sëriñ bi dolli ko ay leer dolli ko tawféex fa mu nekk ci barkeb Serigne Saliou loolu nu ngi leen koy ñaan bu baax faatiha bu ànd ak fukki lixlaas ak benn bismillah jërë ngeen jëf yàlla na ko sëriñ bi nangu yàlla nañ ko yéex a fayante soxna Awa Dia moo woote di sant sëriñ Saliou mu mel ni ay at a ngi nii mu di ko def yàlla dogal daaw ma teew ci duma wax sax ni hasard moo ma fa indi waaye suñ borom ci tawféexam moo ma boole ci cant gi ni nit ñi jógee ci yeneen région ci Italie teew ma jóge France ñëw fi daaw waxtaan ak soxna Awa Dia ne ko nag ndax am nga buntu ci kër Serigne Saliou am nga ci kilifa ndax lii ngay def am na koo ci jokkool mu leeral ma nag ne ma yombewul woon noonu yàlla dogal ma boole ko ak Serigne Bassirou moom Serigne Saliou mu jébbalu ci moom Serigne bi jokkoona ak borom këram itam ndax du nangu ndigal njébbalu jigéen bu amul ndigalu borom këram waaye sëñ Ousmane seere na loolu fekkee na ko te bég ci kon ren ak cantam dafa spécial daana ko def waaye ren da caa boole am ndigalu Serigne Saliou ndax foofu rekk la ndigal loolu mën a jóge kiy sant nag day xam ki muy sant xam li mu ko defal ba tax mu war koo sant Serigne Saliou mooy borom cant gi kenn ku ne am na lu la sun borom defal am na lu mu la jagleel waaye ak cant moom Serigne Saliou moo ko jagoo ndax hadiis ba dafa ne ku santul nit doo sant yàlla waaye kan nit ndax koo xam ne jàppaleen puus leen na la sa oto mu tàkk boo wëlbatikoo ne ko sant naa la sant yàlla sant nga yàlla bokkul de ki tax yàlla ne Seydina Daawud na jëf ak cant moo lay xamal ne ak cant lu ñuy jëf la dañ koy jëf ci tënk nag boo tàmbalee ci Cheikhul Khadim liggéeyam bu rëy bii nga xam ne mi ngi ko tàmbalee ci waxtaan ak yonent bi ci jàkkay Daaru Xuddoos yonent bi feeñu ko nam daan feeñoo ña nga xam ne ñoo tolloon ci am daje xut bu samaan
wax ak moom sëriñ bi xamal ko ne ko lii nga ma indil yitteelu ma li ma yitteel mooy bokk ci mbooloo mii nga àndal. yonent bi xamal ko ni ko yàgg naa feeñu nit nii ma la feeñoo wàqanteeg moom nii ma wàqanteeg yow mu xemmem mbooloo mii wax ma ne ma da cee bëgg a bokk sunu borom teg ko nattu du ko àttan ba la mu amoon sax da koy ñàkk te yow danga ma bëgg cofeel goo xam ni dafa fés dafa ràññeeku. sëriñ bi ne ko roogi laa sàkkul ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanul waaye jëmm ji de moom lu roogi àttan àttan na ko. foofee la sëriñ Tuubaa bàyyi ko dem Mbàkke Baari def fa 4 weer jóge fa dem jeewal jóge fa dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne jóge na ci géej gi dem gànnaar ba ñëw njaareem ba 1921 sëriñ Tuubaa mi ngi am ay nattu yoo xam ne dayo bi ak metit wi kenn xamul ni mu toll muy bàyyeekoo ci jaayante boobu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla xamal ko nag ci 1921 ne ko liggéey bi mat na ak cant képp a ci des sant ak jariñu moo tax sëriñ bi digle woon màggal gi ne nañ ko ciy sant la yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem kon tegtal bi gën a wóor ci xam lu di cant mooy li sëriñ bi wax li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem mooy bernde yi nga xam ni moom la soxna Awa Ja defar jox ko mbooloo mi te amu ci xejj ak seen ñépp jëfandikoo mbég moom ci boppam xaw na fee jooy sax waaye ak cant kenn du ko jooy lañu la defal boo ko dee sante sa borom da ngay bég doo jooy loolu moo tax Serigne Saliou daawul fonk ko wax ak moom noonu ci lu mel noonu di yëkkati ay kàddu jooy déedéet ak cant dañ koy bég da ngay wone sa mbég mbooloo mi xam ni bég nga te li nga leen defal da nga leen a jubloo bégal ndax li ñu la defal ana kan nag mooy ki la defal li nga am lépp yàlla waaye li sunu borom di def day am fu mu ko jaarale mooy doomu aadama mënta am teraanga ju féete kaw xam boromam ak dogu ci topp ko waxuma la ay aljannaak yi ci topp te ñi dugg ci yoonu murit jaare ko ci mbaaxuk Sëriñ Saaliw nga xam ni seenu defaru ak seeni tawféex yépp dafa jaare ci moom ñooñu bu leen sunu borom yóbboo ci xam-xamu sant ko yóbbu na leen ci xam-xam ba war ndax Sëriñ Saaliw day am na ñaar am na koo xam ni mooy sëriñu tërbiye ba ñuy nettali ak jaaram mbaakool 1930 am fa juróom benni dongo bay fa ñaari tool jébbal ko Sëriñ Moodu Moustapha addiya 34 mu ñëw sanc daara yi Neexaan am fa juróom benni dongo soxna Mati soxna Waalo ganee fa àddina yooyu ak sëriñu tërbiya ni muy def ak i dongoom berleen yóbbu leen ci àll bi di wodd di dundal di faj di def ci ñoom mbirum yàlla loolu fekk Sëriñ Saaliw da caa àgg ci njombaxtal ga ndax keroog bi mu wootee fekk daayira tailleur yi andil ko 12000 mbubb yoo xam ne dañ koo ñëw jëme ko ci daara yi sëriñ bi dafa ni nañ ma tàngalal kafe gu fonk ndax damaa am ak cant biñ ko tàngalalee kafe gi moo ko séddale ci loxol boppam yàlla dogal keroog dama koo fekkee ndax boobu dama ànd ak sëriñ Béthio mu dem siyaare ji sëriñ bi mu daal ne sàllaaw ñaar fukki saakuy sumul laa jëkk am ba ma sottee sumul bi mbubb ya saaku ya moom laa def fukki mbubb ak ñaar booba dongo yi ma gën a fonk ci dongo yi laa ko jox
su ma toogee ba ñu yëg si ma fukki junniy mbubb ak ñaar damay xam ne liggéey bi boroomam nangu na ko. kon loolu di làkku ci sunuy bët bàyyi fi lu toll ak juróom-ñetti junniy dongo yu teg juróom-ñaar téeméer loolu defe naa njombaxtalu tërbiya fa la ne. bàyyi fi daara yoo xam ne benn du ci ay seng yépp dañu koo tabax am courant am ay forage am ay tracteurs yu muy bayee wàccee nag yi yooyu ci koo xam ne jiwu sax da nga daan wër Ndakaaru lu yàgg door a am dara. loolu defe naa ku ci yéem Serigne Saliou war nga miin xarbaaxam ci wàllu boobu. waaye njaareem googu mu ganee àddina 1915 bañ fa yóbbu Serigne Touba Serigne bi dafa waxoon ni tubaab yi day ñu ngi may fexeel ngir yóbbu ma ci dëkku teeru yi ndax jàpp xam nañu ne ñoom beru gi Serigne bi beru ak ñi muy tërbiya ñooñu loolu mooy seen tawféex mooy seen defaru waaye ñoom ci seeni calcul dañ ne bu ñu yóbboo Serigne Touba ci teeru yi ba ay dongoom jaxasoo ak nit ñi danañ yàq ci ñoom loo xam ne Serigne bi du ko mën a defar mu ne waaye ñoom xamuñu seen calcul boobu seen pertement la raamu masiri ilaa Njurbel la daal la sësi pertement boobu nag ba léegi murit yi ñu ngi koy jéem a analyser mais dafa am yoo xam ne aspect yu ñu xamagul la. murit dadaa baaxoo dem daara tërbiyewu sëriñ ba gërëm ko mu dellu ci ay bokkam ñu gis ci moom lu nu xemmem ànd ak moom ci sëriñ bi ñii mu gërëm leen ñu am barke ñii mu seexal leen waaye murit boo xam ne juddoowul ci ak murit yaroowu ci màggeewu ci jàng école ba tubaab bi def ci moom tooke ji nga xam ne kum ko def ci yow nga juyoo ak lislaam tooke jooju lu neex a màndargaal la duggal ci wanag yi tubaab yi doon ndox tubaab yi seen dara dëppoowul ak lislaam seen lépp dafa juyoo ak lislaam boo duggee ci wanag yi tubaab boo ubbee rek doo gis ndox mu nit jëfandikoo gannaaw bu tuuree ndox sax gën gaa gàtt nga tubaabe ñu jàngal la ni booy lekk paaka bi sa ndijoor nga koy téye fourchette bi sa càmmoñ ngay tibbee sa càmmoñ di sex nga ñu jàngal la ni la fawwu da ngay mos ci sàngara fawwu da ngay takk jabaru tubaab boo gisee génération yi jëkk jàng tubaab ci Sénégal loolu lañ xam moo tax ñoom Senghor ak ñoom Ablaye Wade ak ñoom ñëpp am ay soxnay tubaab ndax booba diplôme yi bu matee la nga ciy teg pour mën a bokk mooy takk soxna su tubaab booba sëriñi murit yi ñi ngi ci àll bi di bay ay murit rekk ñooy jur ay murit waaye booba ba jóge fee dikk ci wacc say bokk jébbalu loolu bu daa amit bariwul te bu ko kenn defee ci dëkk waa dëkk ba sotoo ko duba ko bu amee jabar ñu tas sëy ba lakk këram lakk këri murit yi ak def leen ñu ni mel yàgg na fi loolu yoonu murit nekk na ci ba Sëriñ Abdul Ahad ne fi di wax naa rajo bii buñ ci bokkul wala buñ dul ay sénégalais ñu remay ko ak rajo ba ca Guinée wala ba ca Mali lu ne ñu jaar ci waaye Serigne Saliou ni mu nuru baykat nuru ko xamul àddina dëgg ko lool boo gisee yére yu tilim yi ak sëgg gi sunu borom xattal ay intellectuel ñu mel ni dañuy jéem a jaxasoo ak moom am na gaynde gu ci yàlla beroon jox ko ci ëpp cër ndax cofeel ga rekk la demee muy Cheikh Béthio Thioune moom njëlbeen gi demeewul xam-xam ci sëriñ bi ndax xamu ci dara gone guy fo ab sareet romb la nga lang ci ñu neen ndongo loolu na ñëw nuyoo moom xamul sax luy ndongo waaye ndeke moom ci plan bii Serigne Touba di wane tubaab di ne ko di nga perte ci la bokk mu nekk animateur culturel booba mooy enseignant bu amul diplôme jàngale benn at
ba ca topp ñu affecté ko Casamance moo fa jëkk a def école fi ñuy wax Agnac def fa benn classe def fa beneen classe ñu jëlee ko fa indi ko Thiès mu jàngale militaire PA yi ñu tëj ko kaso juróom benn weer ba pare dàq ko parce que boo absenté classe juróom benn weer dañ lay dàq mu nekk délégué médical bàyyi loolu def ko ndiir su gàtt ministre bi ñuy wax Ousmane Ngom ca yooyu jamono wax ne léegi ñi ñi rajee woon jéggalaat nañ leen ñu boolewaat leen ci mu dem jàngale ji waat 74 mu def concours ENAM génn 75 16 ñu affecté ko Diourbel stade Yéli Manel mooma HLM Diourbel mooma tali yooyu ngay gis yëpp moo ko liggéey kër Serigne Touba bi ñuy koy lotisé sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu yónnee ci moom mu ne ko na dagg ba doyal fii amul règlement buy concerné Serigne Touba fekk fa procureur bu ñuy wax Maam Biram Dieng muy mbokkam Maam Biram moo ko ŋàppaat ci loxo demal moom ba Serigne Sall keroog sëñ bi dafa jël ñaari loxo yi taf ci jëmm ji ne ko sàllaaw yàgg ngaa def lu baax de waaye sama becco bii nga ma delloo si de neex na ma lool. mu jóge fa 77 doomam juddu mu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba keroog biñ koy génte sëñ Cheikh Gaynde Fatma ko jox xaru tudd Serigne Assane Serif Assane xam nga moo organisé fête de l'indépendance bu Sénégal 76 te Senghor ñëw fa keroog délégation présidentielle dañoo egsi ba Senghor yéeg Serif Assane door egsi bàyyi faal yi si kanam ñu ne kenn ñemewul a wàcc ci tribune présidentielle bi parce que président toog na ba toog mu romb président ñëw lënd Serif Assane mooy photo boobu ngeen gis yéeg ak moom ba ci kaw moo tax keroog ngénte ba Serif Assane géttu nag la ko jox ak mbonaat ba alaaji Cheikh Mbaye doomi bàjjanam jaay ko benn taalibe sëñ Abdou Sakkoor 1,3 million taalibe sëñ Abdou Sakkoor jënd mbonaat ba 1,3 million ndax mbonaat bi mbonaat Serif Assane la alaaji Cheikh mbonaat boobu ca la jëkk a demee Màkka mu xam ne sëriñ bii ma topp tooxi doona bu ma dugg mu génnee ma ci loo xóor bu ma yendu fanaani ci njàmm du sëriñu àddina du sëriñu ñaanal la sa aajo faju kii kilifa bis pénc la naka la murit di def ba jariñu ci Sëriñ Tuubaa léegi nga wax fii ne kii toog maamam mooy yoon wa ne boobu la futtiku ne may bàyyi faalu Sëriñ Saliou aw yoonu Cheikh Ibra dajeeg Sëriñ Saliou mu won ko xaqiqatan ne mooy Sëriñ Tuubaa jàppewu ko sëriñ yii nii nag déedéet daa am xam-xam bu ko xamal ne Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa mu jëflanteeg moom naaj wu tàng jër fab ay gàtt togg ko ay bernde ñëw fekk ko got waaye sëriñ bi mu génnee ci naaj wi gis nit ñi ñu toog dafa tàng bi mu ñëw di ko nuyu sëriñ bi dana ko lii nga def loo ci jublu naaj wu tàng ñi nga dox loolu nii ndax yërmande Sëriñ Saliou ji mu wax ni ku dul yàlla ëpp ma yërmande ci mbindéef yi yàlla Sëriñ Saliou xam na la fa foofu laa yem de ku dul yàlla xam na ñi fi nekk ñëpp waaye dañu ku dul yàlla ëppoo ko yërmande ci mbindéef yi du ma tudd turu kenn waaye ñoom ñëpp xam na leen amul nag fu wax ji foo koy natt naa dama koy yemale ci diw parce que diw mooy nangam ku dul yàlla la wax ëppoo ko yërmande ci mbindéef keroog Cheikh Béthio dana ko sant si la képp laa ci jublu mu ne ko yàlla dégg na yonent bi dégg na Sëriñ Tuubaa dégg na kon lii soxna Awa Dia def cantam jii na ko leer naññi ne yàlla dégg na ci yonent bi dégg na ci Sëriñ Tuubaa dégg na ci nee na la ma gën a xamal nag ni ki may sant ko mooy sant yàlla damaa dikk bis mu ne ma sàllaw maa ngi lay xamal bis ni tey de lépp loo ma sa sant yàlla nangu na ko loolaa tax nag ku santul nit doo sant yàlla valable ci moom ndax mooy moom waaye ku dul kooko munu la wax ne la lii nga ak cant xeetu jaamu yàlla la te moo ci féete kaw Cheikh Ibra sëriñ bee ko sax
togg joxe mu daan wax ndab dabe li ndab man bernde leneen munu ko ci jaamu yàlla leneen munu ko wuutu moo tax yoon woowu la teg Cheikh Béthio ba mu am lim am yoonu sant Serigne Saliou du yoon wu nit mën a roy di sant keneen lu toll ni ndollent li ngay am ci sant Serigne Saliou boobu cant képp moo valable Serigne Saliou moom la ñuy moo jagoo cant bi moo ko moom bisu mbég la nag boo gisee léegi bi ki daanoo jooy ma xalaat ñiy dàkk bis bi fi Serigne bi jóge xam ni xamuñu li xew bisu naqar bu bisu mbég te bisu cant bisu mbég la mooy bis bi nga xam ne dangay wane sa wërsëg li la sa borom defal ba noppi taxaw ci mbooloo mi wax leen ne lii la ma sama borom defal mooy Serigne Saliou mi nga xam ne ñun ñii fi daje ñu ci bari di ay gone muritoo ci moom wala muritu ci jamono jim fi nekkee nga xam ak nga ñàkk a xam ku ci ne xam nga ci sa bopp loo xam ne bëggoo kenn dégg ko bëggoo kenn gis ko nit ñi di ñëw ci daayira yi léeg-léeg nga gis koo xam day ñëw ci buntu daayira bi fay cigarette am dugg kii di tux yàmbaa ku nëbb kii di nàngam waaye naka la Serigne Saliou mais ca Touba mën a defaree te ba léegi waxu la ci biir aw nit ne la hee da ngay tux kooka du kay tërbiye ca daara ja takkoo ak dongo yi kooka mooy ki la yee guddi fekk nga baali ñëw bëgg a tëdd tuuti mu yee la ne la sàllaaw fi nga demoon day xam naa nga jóg mu jàpp ci sa loxo yoon ànd ak yow ba ci buntu baal boîte bi mu ne la fii nga nekkoon sàllaaw tere naa la ko de la bàyyi mooy kooku yi nga xam ni yaa ngi woo xale bu jigéen bi wax ak moom tëral ay plan ba ne ko samedi ñu daje barab sàngam ajjuma ci guddi nga gént ko mu lay xeelu nga xam li mu la bëgg a wax nga mujj woon barke Serigne Saliou Mbacke maa gis koo xam ne dem na ba tiim jigéen ju mu takkul daraam doxul bi mu ñëwee këram ba tëdd Serigne bi da koo feeñ ne ko sàllaaw boo ko bàyyiwul rek noonu laa koy bàyyi sax day def ci yow ak murit yar la yar woo xam ni loo ko sori saa bu la soxlaa woo la Cheikh Béthio mës naa reer guddi tëdd ba guddi Serigne bi ubbi gémmiñ bi dugal loxoñ ci biir wallaahi ne ko lii bëgguma nga lekk ko sànni ko ba mu ñëwee di ko nekk li Serigne bi dana ko toll nga ci man foo xam ne de lépp loo jëfandikoo te neexuma naa ko génnee ci yow waaye xam-xam la mooy xam ni li ngay def Serigne baa ngi koy gis li ngay wax Serigne baa ngi koy dégg Serigne Touba dañ koy teewlu du koo xam ne boo ñëwee ci daayira bi rek ngay jàpp ne Serigne baa ngi fii ak man boo demee jeex na déedéet dañ koy dund boo yeewoo rek ne jërëjëf Serigne Touba dugg ci wanag wi sangu jàpp julli booy liggéeyi nga xam ne Serigne bi ngay àndal dundee ne jëflante ak nit loo xam ne àq dañoo ci nekk ndax li ngay def di nga xam ne lii Serigne baa ngi koy gis li ngay wax mi ngi koy dégg nga di ko dund ci sa wërsëg di ko dund ci saw fan bañ a sànq sa ay bis taxaw naan ah man day nangam waaye jëwriñ diw sàngam gisuma Serigne bi day gisuma kooku xamagul Serigne bi ki koy dund day xam ne fu mu ne ma nga fa moo tax am Serigne bu matut Serigne jar na daw ba dee murit da yem kilifa da ngay jébbalu ci Serigne bu matut Serigne yow xam fi nga toll njort bu wér bu rafet nga am ko ne xam na fi nga toll boo doxee ren ba déwén gisoo sa bopp benn changement dangaa juum
ab sëriñ dalay mënal ci saayir mënal la ci baatin dana wëññi sa njàqare foo xam ne nekku fa ci saayir dana faj sa aajo te du sax yëg ni faj na sa aajo ngay ñëw di ko nettali fekk teewlu gi mu teewlu boroomam moo tax nga mën ko teewlu ngeen am rapport bu wér. ab sëriñ mooy ndey ci moom ngay nàmp ak leer ci moom ngay nàmp ak mbaax ci moom ngay nàmp tawféex loolu su mënul am seen diggante du jëriñ soo toogee ak sëriñ bu matub sëriñ am na luy dugg ci xolam di dugg ci sa xol shifa sudur loolu mooy tax sa ràggi xol yi di deñ benn par benn taxoo defaru la sëriñ Tuubaa wax su mënta am rek xamal ne yow kookii du waaja loolu nag dund ko ak Serigne Saliou ba yëg ni dund nga kook moom sunu borom defal na ñu tawféex ñu di ko ci sant ànd kook moom ba ci saayir mu làqu ñu topp leer bi awma ndigalu waxtaane Serigne Bassirou duma ko def mukk waaye xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi tuddoo Serigne Saliou jàpp ne yaa ngi koy liggéeyal te amuloo ndigal lu bàyyeekoo ci njabootam góorgóorlul fexe wuti ko ndax benn entreprise boo xam ne mën nga faa dem di liggéey te amoo contrat amul te mbirum yàlla gën a juste loolu da ngay jokku ci ku ko mat lool mu di la lootaabe ci yoonu yàlla nga di ko jox sa alal mu di ko def ci li yàlla gërëm da ngay joxe sa ëddiyee jox ko sëriñ bi mu yóbbu ko ci daara ja jëndee ko loo xam ne dongo yi dinañ ko jëfandikoo lekk ci di jàng alquran di yëkkati xasida ba mu rees mbaa mu jënd koddaay jox gone yi ñu woddu say yére tak say laxasaay di liggéey yi mbaa ñu faj leen ci mbaa mu defaraat ci dëkkuwaayu dongo ya loolu mooy liggéeyal sëriñ bi mbaa ñu joxal la ko sëriñ Tuubaa waaye jox ko ku la ko dàq lekk du la jëriñ tus jox ko ku la gën a bëgg àddina du la jëriñ dara sëb sëriñ dangay boo toogee moom rek di nga xam ne kii ragal naa ko ragal googu mooy manifestation ragal li am sa diggante ak sa borom ndax ki dox sa digg ak sa borom yi war a feeñ sa digg ak sa borom bu feeñul sa diggante ak moom dox gi wérul waaw boo ragalee yàlla boo toogee ak sëb sëriñ day mel ni danaan la léegi ma duma la da ngay gis mu ngay dox nga yëg ni tiit naa nangam léeg-léeg sa xel ne aha ba ki démb am na loo def mu mel ni boo xoolee sëriñ bi sax seen bët yi ku miin Serigne Saliou da nga daa xalaat dara boo siggee sa bët yi dajeeg moom mu mel ni daa xam li ngay xalaat yooyu dafa bari ci ku la ko mën a nettali te ni muy demee mooy xam gi muy xam lépp xam gi muy xam ayib bi nit ñi ba pare noppi am sutura sëriñ bi boo toogee ak moom boo dee póon ci nu mu ko daa misaale day wax ne day mel ni daa am lu dee ci wetam comme lu métti ba am ay fan xet bi moo koy xamal ne yow da ngay póon bu fekkee da ngay jaxasoo day mel ni da nga yóbbu sëriñ bi ba ci foos nga ubbi foos bi nii xet bi dugg ko waaw moo tax Serigne Saliou daan na wax ne xetu dongo yi du ma lor xetu ku mooy yàlla moo may lor nit mën naa sol bu rafet xeeñ parfum mooy yàlla dikk nuyu sëriñ bi sëñ bi mel ni ku toog ci foos nii rek waaye dafa bari sutura waaw day sëgg rek du la xool mukk boo xalaatee ñaawteef bi nga defoon sax mu sëgg rek moom du la xool waaye dongo yi ak seen tilim geeg seen xeeñ geeg seen saagante yi dara du ko déranger ndax ci lu yàlla gërëm rek ci la ñu may jàngoon alxuraan wala jàng xasida ba pare tasaaroo ñëw toog fii di saagante mu koy dégg di boo ma saagaatee nangam waaye moom du dégg loolu xetu gone yi leer gi bàyyeekoo ci ñoom moo ko dàqal muscle bokkuñu ak ñoom ay forme soo bëggee dimbali sab sëriñ da ngay yiw di ko jëf
di ko wax di góorgóorlu ci yàlla digle di daw yi muy tere su boobaa sëriñ bi dana day da ngay gis mu wér sëriñ bi daana wax doo ngay ne leen yi ma leen di tere ci daara yi bu ngeen ko dee def ci sama yaram lay awu bu ngeen jàppee jurub jàmbur bu ngeen defee nangam bu ngeen tooñee moom mooy feebar waaye bu ngeen saxee ci lim bëgg rek day wér xam nga am na ku ma si ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko man day Mbàkke dama laa yërëm ci yenn wi lool dama la cee yërëm sëñ bi ne tekk ba yàgg ne ko loo ma ciy dimbalee mu daal di tekk mu ne ko danga may yoral sa bopp boo ko defee rek teggil ma la waaw ak murit du lu ñuy tappale nii déedéet nit ku defaru nag mën naa ànd ak ko defaruwul di ko muñal ndax dangay xam ne yow dañu laa dimbali defoo sa bopp ni nga mel moo tax kuy ñëw ci mbooloo mi bu tuxee bu naanee bu mu yëg ne am na ku ko xool bët bu mu ko war a xool nañ fexe ba muy ñëw rek bu ñëw gi takkul dana mujj doon imaamu mbooloo mi fii am na ñu fi ne ñoo xam ne buñ jógoon jël rajo bi wax fiñ jaar ba ëgsi fii ñu toog sol mbaxanaak yuy yiw yi doo ko gëm mukk waaye ñëw gu dakkul dee ko waral moo tax fab ñu gën a góorgóorlu ci suñu biir gën a yërëmante gën a ubbiku itam xam ni jamonoy doxee ndax boo xamul ni jamonoy doxee boo sànku doo ko yëg wala bu sa njaboot dee sànku doo ko yëg réew mii boo xëyee da ngay jël sa doom yóbbu ko ci crèche bi bàyyi koog tubaab bi da nga defe ne du ca def dara boo farluwul lam cay def mooy sax te crèche dañuy waxtaan ak xale yu ndaw yi école dañuy waxtaan ak xale yi université noonu ku fi jur doom doo waxtaan ak moom yaa ngi yàq nit da ngay wax ak moom naan ko gis nga daje yi ñuy daje lii ko waral lii ak lii moo tax ñu ak murit loolu la da ngay waxtaan ak nit ki du njàng mi baax na nit ñi faw ñu jàng alxuraan faw ñu jàng xasida buñ noppee nag lay tax ñu mën a sax ci loolu mooy waxtaanee Serigne Touba cofeel googu ñu am ci Serigne bi mooy def ci nit ñi leeru xemmemteefu dellu si moo tax faw nit ñi di am jataay yoo xam ne dañuy xool fi jamono toll ci ay yàqu-yàqu ak fi xelu tubaab yi toll ak seen mentalité ndax ñi ngi jàngal xale yi lu ne loolu ñuy jàngal xale yi nag la ca diine bëggul nga dindi ko te argumenté ko parce que fii du dëkku bu ma la gisatee nga def nangam rek déedéet bari na ci lool da ngay wax gone gi ne ko lii tubaab bi moo la wax def ko waaye l'islam lii la wax ak lii ak lii xeetu éducation boobu moo xew ndax xale bi télé bi sax dessin animé yi bi muy seetaan léegi boo xoolee dessin animé yi am na ci dessin animé yu am góor jigéen ñu am ñaari papa lu xale bi léegi day jékki ne la waa papa lu tax ñii am ñaari papa lu tax lii am ñaari yaay nga ni nga am na di ko ko pour lan doo ko wax ñaari papa amul ñaari yaay amul góor ak jigéen ñooy defar nit bu la nee nangam nga ne ko loolu boo màggee di nga ko xam waaye góor ak jigéen ñooy jur xale boo gisee ñaari papa ñoom juruñu ko de dañ ko adopté mais yàlla li mu dogal mooy góor ak jigéen ñooy jur nit di indi ay tegtal ak firnde ndax li jub moo gën a yomb a expliquer li dëng waaye bu ne yaay yi du ñu am ñaari papa nga bej ko wala nga ne ko nangam du sotti de du sotti faw ñu xam fi jamono toll xam li jamono laaj ñuy xeex ak ñoom ci anam yooyu ngir ñu bañ ñoo yóbbaaleel suñu mbooloo mi te lu bari léegi nit ñi dañ koo woyofal parce que dañ koy gis tous les jours buñ bañee mu yàq suñu njaboot il faut que ñun ñu indi argument waaw sëriñ bee fi ne rek waaw acca nu mu fi nekkee waaw ngay leeral di waxtaan ak nit ñi di ubbi seen xalaat ndax nit ñi faw ñuy xalaat waaw dul comprimé bu ñuy sëf nit rek moo dem ak moom dañuy fexe ba Serigne Touba dañuy fexe ba nit ñi bëgg ko ndax moom dane ñi ngi ñaan yàlla xiir nit ñi ci ñu bëgg ko ndax buñ ko bëggee moom dina xiir nit ñi ci ñu topp yàlla bëgg Serigne Touba rek moo mën a weccee ci nit tux yàmba naan sàngara njaaloo lépp ndax nit ñi yi ñuy jëfandikoo yépp quiétude rek ak tranquillité lañ ci wut am na dof boo xam ne fi ne bu tuxee ba réer ba tëdd nelaw ay problème bu ko wër de
waaye problème yaa ngi ne ceeb di ko xool rek parce que mi ngi nelaw bu yeewoo ñu ne ko fuy bu toogee tuuti dem tuxaat bu dee tubaab bu yàggee mu xam ne lii arrangé wu ko mu xaw te nit ku ñuul dafa gaaw a ëppal ci dara ñun fi ne benn joint mën naa màndi tubaab waaye ñun fukk ñuy màndi su ko defee nag joint boobu la ko mën a wuutu mooy nga fexe ba nit ki lam yittewoo ci li koy may quiétude mu seeti ko ci ak leer te loolu mooy Serigne Touba ne ko nañ dem ci daayira ba buñ demee gaa ñi jàng xasida sikkar muy dégg yooyu muy jaar ci nopp yi di jaar ci gët yi di dugg ci moom da koy raxas mooy tax mu dem ba yàgg bu jaaxleetee rek daal di dem jàpp ñëw julli daal ne man xaaral ma jàng waxtaan ak xam nga yooyu waaye culture la bu laaj intelligence kon way juru yee sëriñ seet ñëpp a ci war xam li xew léegi il n'y a plus de sujet tabou loo jàpp ne duñ ko waxtaanee rek ñu ci def yow kay boo dee way jur wala nga kilifa naa loolu day du ma ko kenn wax mi ngi ci digg bedd mi ngi sa ëtt mi ngi ci sa palanteer ndax jaar na ci internet bi dugg sa néeg boo demee yaa ngi koy wax waaye sa jabar mi ngi koy seetaan ci wet gi ak téléphone sa doom yaa ngi koy xool ci seen néeg na nit ñi ubbi seen xel te xam ne jamono jii ay pexe ci la ñuy jaarale luy yàq jamono loolu nag Serigne Saliou dimbali nañu ci ndax préparé nañu Serigne bi defal nañu taw féexu wan ñu ne aajo woowul fu ngeen ne jàpp ne da ngeen muy gis ngir mën a teewlu sama jëmm ngir mën a defal yéen yëg leen ne fu ngeen jëm rek ñooy ànd ñu teewlu ko ci tedd ngaam jooju boo ne jàkk fotom tuuti rek yëg ni ni lay xool ndax ni mu nekkee ci sa biir xol te xol lu la ca jiitu ëpp ca doole sëriñ bi moom mu duggee sa xol leneen lu dul moom dana ko takk ndax sëriñ Tuubaa moom mënta dëkk ak dara waaw daawul dëkk ak dara alquran rek la daa bokkal ak néeg moo tax lu dul ak leer fu ko sëriñ Tuubaa fekk dax mu defal nit ñi ci jamono ji mooy bëgg sëriñ Saliou da leen a yomb waaw koo ci gis lu mu gàtt danaan la man sëriñ Saliou lu ma ko bëgg waaw di wut lu ko neex te li neex Serigne Saliou mooy ëpp jub mooy topp yàlla mooy jaamu yàlla mooy liggéey mooy sellal wutin wi nag doo xam au départ lan la da ngay defee ne bëgg Serigne Saliou xew-xew la rek takk njëllan topp ci jëf yi daw fu ne nga dugg fa waaye bu yàggee rek lam daa wax naa gone bu bëggee suukar mat fu la yam faw da nga xam nan nga war a def ba jariñu ci moom ndax moo fi ne de coow lay bari nag waaye Alaaji Baara jëkk wutu Serigne Touba ci sëtam yi dawalan la Serigne Saliou diggante ñeenti at ba juróom-ñaar sëñ Fallou ko digaloon mu wut ngërëmam Cheikh Sidil Mokhtar a ko wutu te Cheikh Sidil Mokhtar bi mu doonee Serigne Baara rek bindal na Serigne Saliou kaamil daa ko jox ay lim yoo moom nuñ commencé fekkee ne ko kaay wuy Serigne Saliou bu gestu Cheikh Mountakha fii mii fi ne jëmmi Serigne Saliou rek la du leneen raxul Serigne Saliou moo fi ne mooy borom jamonoom lañ nekk lu waay yor moo la ko jox mooy joxe Touba mooy joxe leneen lu dul Touba dara ji ju fi waay yor moo la ko jox bi tay wal jës bi wa inni Saliou lil بالجسم وإني سالو للخادة الأجور والمسالو بتي والجسم وإني سالو للخادة الأجور والمسالو بتي والجسم وإني سالو في دنيا المال وبين أبيو ينمو إلي Saliou Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou
وغيران ينوي لي فائز أوزان. السلام عليكم mbooloo mi maa ngi ñaan ci barke Serigne Saliou ñu fekk fii sëñ Ceddo teral ko ngir jëmmi sëñ Touba ak Serigne Saliou Mbacké ndax moom képp ko tax a jóge Sénégal ba fii kon maa ngi ñaan ci barke Serigne Saliou képp ku ko fekk fii teral ko yàlla na Serigne Touba faj say aajo adduna alaxira barke Xaadim Rasul barke Serigne Saliou képp ku fi nekk maa ngi lay dagaan ci dara ji Serigne Touba di la ñaan ci jéegoom yi mu seqi nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne ku jóg jëm ci yiw nee na wépp yiw daw jëm ci moom daal di ne ku jóg jëm ci lu dul yiw wépp lor daw jëm ci moom fafiru ilallahi jami'an te moom day Sénégal sori na lool Sénégal la jógee ba fii ngir Serigne Saliou yiw woowu nag maa ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba képp ku ci barkeelu yàlla nga tàbbi ci yiw woowu maa ngi ñaan ñëpp jóg teral ko ngir jëmmi Serigne Touba ndax kat bi mu def rëy na trop bu ko neexoon toog Sénégal màggalee bis bi Sénégal waaye bëgg gum bëgg Serigne Saliou ak yëg gum yëg Serigne Saliou Mbacké moo waral mu jóge Sénégal ba fii dox ñëw ànd ak ñun catt Serigne Saliou maa ngi ñaan képp ku ci barkeelu yàlla na Serigne Touba faj say aajo sahi ak baatin. merci waay déglu na bàkkati mbër borom jannatul maxwa yàlla moo nu ko tànnal sunu waajal Abou Rijaal déglu na bàkkati mbër borom jannatul maxwa yàlla moo nu ko tànnal sunu waajal Abou Rijaal déglu borom jannatul maxwa yàlla moo nu ko tànnal sunu waajay Abou Rijaal leen ma baakati mbër sunu waajay leen ma baakati mbër borom jannatul maxwa yàlla moo nu ko tànnal déglu leen ma bàkkati mbër borom jannatul maxwa yàlla moo nu ko tànnal sunu waajay déglu leen ma bàkkati mbër borom jannatul maxwa sunu waajay Abou Rijaal yàlla mooy Abou Rijaal jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf sëñ Mor ñu ngi lay ziar bu baax waaw moom daal xam naa
dellu sant bu baax ndax mboolem ñi nga xam ne taxawoon nañu soxna Awa ci liggéey bi te ànd koog moom te jàppale ko ñoom ñëpp soxna Awa amee na leen ak cant waaye ñoom it amee nañu ko ak cant ndax ci liggéeyu Serigne Touba la leen woo ñu sawar ci lool def ci ak seen coono def ci seen alal def ci seen temps yal nañ ci jëleen ndollent li nga xam ne moom la Serigne Saliou diggee moom la yàlla diggee ci ak cant ndax ku sant dinañu la dolli loolu sunu borom la ko jiiñ dane la in shakartum la azidannakum jiiñ na moom yàlla jiiñ na ne ku sant dina la dolli di ci sant bu baax nag ci sëñ Moustapha ci teewaayam ndax mandarga la ci ne liggéey bu Serigne Saliou nagu la ndax Serigne bi daana wax ne su ma jógee di liggéeyal Serigne Touba gis lu bokk ci sama baay Cheikh Ibra damay xam ne liggéey baa ngi dox loolu Serigne Saliou daan na ko wax lu bari kon Serigne Moustapha teewaayam bii taaral na jataay bi lool ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ci turu soxna Awa ak borom këram di jottali soxna Awa itam mbégum sëriñ bi di ko jottali ñaanam ak ànd bu mu ànd ak moom cant gi te it la mu wax ci làmmiñu boppam mooy yàlla nañ ci am ndam te yàlla nay ay ndam yu sax kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Serigne Saliou Serigne Cheikh Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne bi yépp te lii soxna Awa yàgg koo woote te nu yàgg ko ànd ak moom noo ngi leen di jéggalu kàddu gi ñu fi jël ak li ñu fi wax lépp lu ci dëgg asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf jërëjëf sëñ Thierno kontaan alhamdulilah wax ji am na solo macha allah yal na ñëw bi